salaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jàmm ci Sen Sport 221 dañu koy dooree foofu la ca Angleterre équipe bi ñuy wax Sunderland monté na ci English Premier League gannaaw juróom-ñetti at ci li nga xam ne mooy championship maanaam bi mu wàccee ak léegi ñii di Sunderland mën na juróom-ñetti at xam naa ne at yi gaaw na Sunderland équipe la boo xam ne ñu bari miin nañu ko am na ay doomu Sénégal yu fa jot a jaar waaye ñu gis na nag li nga xam ne mooy English Premier League mel na ni namoon nañu ko ndax xaw nañ fi gëj dellu si waat na nag tey jii lañ doon joué loolu nga xam ne mooy final doon dox seen digganteeg voilà équipe boobu di Sheffield United ancien club bu kooku nga xam ne mooy Iliman Ndiaye ñoom xam nga daaw bi ñu monté dañoo wàccaat ren ji nag ñu doon tenté ngir yéegaat waaye sottiwul ndax Sunderland bi ñu doon dajal ci li nga xam ne mooy finalu play-off yi daf ko dal di dóor kon déwén ci li nga xam ne mooy English Premier League la ñuy évolué lu mooy loolu it ci Angleterre ba léegi ñu gis ne Mohamed Salah la ñu tànn moo nekk meilleur joueur ci championnat ba voilà moo nekk play of the season loolu leer na saison 2024-2025 Salah bi nga xam ne xaw na génn Liverpool yàggul sax bi mu prolongé contrat am Salah tey jii la gën a taxaw voilà ren ji moo nekk meilleur joueur ci li nga xam ne mooy championnat bi foofu la ci Angleterre jamono bi nag ñaareel bi yoon la ci histoire am moom kooku di Salah ndax xam nga mosoon na ko fi am bii mooy ñaareel bi yoon te lu nu mel nag nee nañu li ko fi def bariwuñ maanaam histoire English Premier League joueur boo xam ne nekk na li nga xam ne mooy play of the season ñaari yoon ñii la juróom lañu Thierry Henry la Cristiano Ronaldo Nemanja Vidic Kevin De Bruyne ak Mohamed Salah ñii daal moo fi ñoo xam ne am nañu li nga xam ne mooy play of the season maanaam nekk meilleur joueur de la saison lu toll ci ñaari yoon léegi nag ñi ñëpp fi ñuy xool kenn rek moo nekk foofu la ci English Premier League bu di fa football Salah kon am na chance sax dal di dénk ma break record gars yi yéeg ci seen kaw bu dee defaan na beneen saison bu gën bi mu def ren wala bu ko mel mën na nekk li nga xam ne mooy joueur bi nga xam ne mooy njëkk am loolu di ñetti yoon mu nekk play of the season ci English Premier League ci loolu it joxe nañu li nga xam ne mooy young play of the season maanaam mooy meilleur jeune de la saison meilleur jeune joueur ki nga xam ne moom la ñu tànn mooy Gravenberch nekk joueur Liverpool milieu de terrain hollandais bi nga xam ne ancien joueur Bayern Munich la voilà ancien joueur Ajax toj Ajax Bayern Munich jënd ko waaye mu mel nii daal xamuñu woon gëddam moo dal di leen rëcc fële ji foofu la ci Liverpool ngandi saison la def moom la ñu tànn moo nekk ki gën ci gone yi maanaam moom man ci gone yi moom kooku ñuy wax Ryan Gravenberch lu nu mel nag ni ki démb xewoon na Italie foofu nag suñu xoolee play of the season ñu ngi ko joxoon kooku di McTominay ndax xam ngeen Napoli moo gañ woon championnat muy Serie A bu Italie ni ki démb la woon léegi nag ñu gis ne McTominay bi nga xam ne ancien joueur Manchester United la nekkoon United ñu koy teg ci banc bi rek ak United jafe-jafe yi mu am ñu am joueur yu baax di leen teg ci banc bi Anthony ca banc ba voilà ki nga xam ne mooy McTominay ca banc ba ñoom ñëpp ñu ngay toj fa ñu nekk Anthony suñu xoolee jamono bii la mu dugal la mu paas yegg na ci 14 McTominay bii saison bi mu def tax na ñii di waa Napoli gagné championnat ba yemuñu ca ñu ne championnat ba mu daj moo fa mën milieu de terrain bi nu mel ku koy am di ko teg ci banc United xam naa ne mel na ni ñoom amuñu problème mu joueur yàgg nañu am ay joueurs yu baax xëy na jafe-jafe bi leneen la ci seen biir war nañu ko xool saafara ko ndax seeni gone ñi ngay toj ci biti waaye McTominay bi kon moo nekk meilleur joueur foofu la ci Serie A bu Italie léegi nag foofu it am na meilleur jeune joueur ñu ngi ko jox kooku nga xam ne moom la ñuy wax Nico Pass moo nekk meilleur jeune voilà foofu la ci Serie A bu Italie moom nag ca Como la nekk xam ngeen ne moom joueur la boo xam ni ki daaw la fa dem jóge woon ci Real Madrid formation Real Madrid la jógee ñi nga xam ne sax amaana Real dal di koy récupérer waat ndax yéene bi mooy ñu dal di koy yóbbuwaat foofule ndax loolu dina jàppandi ren wala bokk beneen at lay doon ak loo ci mën a dégg saison bu baax bi mu def tax na ñu daal di koy tànn def koy li nga xam ne mooy play of the season wala young play of the season mooy gone gi nga maam gën a xarañ ci Serie A bu Italie Anthony Conte bi nga xam ne nag mooy entraîneur Napoli bi moom moo nekk benn coach boo xam ne gagné na Serie A bu Italie ñetti yoon ci ñetti club yi wute moom li mu gagné Serie A bi maanaam ëpp na ñetti yoon waaye moom mooy ki ko njëkk a gagné ci ñetti club yi wute voilà ndax xam ngeen ne moom nekkoon na foofu lay nga xam ne voilà moom la ñuy wax Juventus nekkoon na fa gagné ko fa ay yoon sax foofu moom ay yoon la ko fa gagné bi mu jógee foofu it dem fa Angleterre ba dellu si waat nekkoon ne Inter de Milan gagné na ko ak ñoom muy Serie A bi démb mu defaat ko ak Napoli loolu di wane rek moom dëgg-dëgg coach bu ama am xarañte la moom kooku di Conte dañuy dugg foofu la nga xam ne mooy Allemagne dañu gis ne kat ki nga xam ne moom la ñuy wax Florian Wirtz jamono bii kat nee nañu ab mbiram ak Liverpool daanaka lu sotti la voilà maanaam daal daanaka dañ ko annoncé gul rek ndax kat Bayern Munich yi nga xam ne ñoo ko doon xëccoog Liverpool seen président ba sorende na voilà daal dinay wax carrément ne kat fi mu ne nii ki nga xam ne moom la ñuy wax Wirtz dafay dem foofu la nga xam ne mooy ca Liverpool voilà ñoom ñàkk nañu ko loolu la wax Florian Wirtz has decided to join Liverpool says Bayern Munich president loolu la ñu koy di xibaar bi xamal Fabrizio Romano dal di koy jàlle kon loolu ñoom sorende nañu maanaam fi mu ne nii nangul nañu ne ñàkk nañu kooku nga xam ne mooy Florian Wirtz dafay dem ca loxoy Liverpool annoncé guñu ko nag officialisé guñ ko ndax club ak club la ñuy waxtaane jamono bi le diggante Liverpool ak ñooñu Leverkusen ña ngi waxtaan ngir finaliser lu aju ci transfert boobule bu dee déggoo am na ci rek moom gone yi amutul ca problème ndax déggoo nag club ba noppi dafay dem rek xaatim transfert yooyu buñ ca wooyee Ansu Fati bi nga xam ne démb ba tey kay di xibaar yaa ngi wax ci mbiram moom diggante mag ñooñu di Monaco moom lu sotti la buñ sukkandikoo ci Fabrizio Romano maanaam daal li nga xam ne moo des daanaka mu ngi dox ci diggante yi këyit ci diggante ñii di waa Barcelone ak Monaco bu fekkee ne loolu matal nañ ko rek Ansu Fati moom dafay dem Monaco nag baax na ci moom
ndax moom xëy na club la boo xam ne day bu fa demee mën na am temps de jeu te dañuy jouer ji sax Ligue des champions loolu nekk loo xam ne kon ëllëg bu fekkente ne Monaco jaayaat nañu ko Barça dana ci am ci koppar ci li nga xam ne moom lañ jot am ni ay détails voilà ne nañu bu fekkente ne Ansu Fati dem na foofu la ci Monaco ëllëg bu fekkee toj na ba Monaco am ci koppar bu ñu ko jaayaat Barça dina ci am ci loolu nga xam ne mooy koppar yooyu ñuy war a jaayawaat kooku nga xam ne muy Ansu Fati nekkagul lu officiel nag voilà ñu topp mbir moomu ba xam ana fan lay mujj ndax des na ci diggante club bi ngir ñu yeggale lu aju transfert Manchester United nag am na seen joueurs yoo xam ne dinañ fa jóge Lindelof bii ci la bokk Victor Lindelof dafay dem dina jógee foofule kayit xibaar xamal nañu ne défenseur suisse bii voilà moom waa Suède la xam nga moom nag nee nañu am na ay club yi koy topp ca Italie ak sax ci Espagne voilà kon moom mel na ni lambul xëy na bu jógee ci United dina am yeneen club yoo xam ne jamono war na fa mën a dem wéyal loolu nga xam ne moom la ñuy wax carrière am du moom rek ki nga xam ne moom la ñu wax Garnacho moom nag ñu nga xam ne diggante ma kooku di dégg nga maam coach ba voilà mel na ni sax den diggante rataxatul ndax kat ni ko coach ba def xëy na ci final boobu mu ko doon ñaxtu coach ba it am loo xam ne dal na ko ci ay tontu mu mel ni loolu tax na ba ñi nga xam ne waa Manchester United daal xëy na gis nañu ne diggante bi commencé nay ñagas Garnacho dafa bëgg a jógee United itam gis nañu ne voilà bëgg nañu ko jaay voilà mu dem kon xëy na bu fekkente loolu am na kon Garnacho boobu du yàgg dara xëy na mu am club bu bees gone ku am xarañte la nag am na avenir janvier bi nee nañu am na club yu bari yoo xam ne bëggoon nañu ko waaye nag mujjul woon sotti ndax United bëgguñu ko woon bàyyi yaakaar naa ay jamono sax danañ ci dégg Chelsea voilà danañ ko ci dégg am na yeneen club yu koy bëgg ci Europe kon moom xëy na bu jógee foofu la United mën na amaat club bu baax boo xam ne dana fa mën a dem wéyal carrière am su ko defee man sa seex war a mën a am yeneen i gone yoo xam ne ñoom itam dinañu doxal ngir génnee équipe bi ci jafe-jafe yooyu mu nekk ngir yóbbuwaat ko si beneen level. Espagne moom bu ñu fa duggee tey ji dañoo gis ne Real Madrid daf doon jouer match bu mujj ci Santiago Bernabéu ak seen capitaine bii nga xam ne moom la ñuy wax Luka Modric joué na match bu njëkk match bu mujj foofu la nga xam ne mooy ci Santiago Bernabéu match bu njëkk ci stade boobu la ko footballé ak Real Madrid ci Santiago Bernabéu match bu mujj itam ci Real Madrid ci stade boobu Santiago Bernabéu kon tey ji la ko footballé voilà maanaam loolu nag suñ ko wax daanaka mën nañu jàpp ne championnat la ndax ba tey ji ñu waxee ak yéen war na joué waat yeneen match mais loolu xam nga moom du doon sax Espagne fële ci Amérique lay doon muy loolu ñu tuddee coupe du monde des clubs waaye ci kanam public am ci kanamu di nga xamante ñooy ay supporters am ci stade ba moom loolu tey ji la ko dal di matal tàggoo na ak ñoom match la woon boo xam ne ci biir match bi ñëpp a ko doon sargal même club bi ñu doon dajal muy Real Sociedad sax balaa seeni joueur bi Modric di génn ñoom ñëpp dañoo bàyyi lañ doon def laayin di ko tàccu ndeysaan mu doon loo xamante ni lu rëy la ci moom kooku di Modric njabootam ñëpp teew voilà moom nag xam nga li tax ñu koy defal loolu mooy moom jamono bi ñëpp dëppoo nañ ci ne légende la bu ñu ràññee ci équipe boobu di Real Madrid fukki at ak ñett yi nga xam ne jot na ko fay def moom mooy kii fa ëpp lu mu fa gañ ay trophée ndax ñaar fukki trophée juróom-ñett gañe na ko fa te sax mën na ko ëpp ndax ma ngay dem ci mondial des clubs ndax moom rek kay dem du moom kese même kooku nga xam ne moom la ñu wax Carlo Ancelotti dafay dem ak ki nga xam ne mooy moom la ñuy wax Lucas Vazquez ñoom ñëpp tey ji tàggoo nañu ci match bi jeexee Carlo Ancelotti wax na waaye itam ki nga xam ne mooy Luka Modric dal dinay wax Modric nag ci la confirmé ne sax moom dafay dem ci mondial des clubs ba maanaam donte nañu bëre ngi tàggoo ak mu waaye mu xamal leen ne xëy na wax ji jeex na fii waaye jeexagul ndax dañuy dem USA muy United States of America te dañuy dem ci mondial des clubs boobu te dinañu fexe gañe ko indi ko loolu mooy li nga xam ne dal da koy xamle kon moom dafay dem ci coupe du monde des clubs ba bu jeexee nag après ci lay soog a dem match booba la nag ñoom waa Real Madrid ñoo ci mujj am ndam seen diggante Sociedad ñaari bal ci dara Kylian Mbappé moo dugal ñaari bal yépp jamono bi mu am lu toll ci 31 but ci li nga xam ne mooy championnat voilà bu ñu xoolee nag li mu dugal ci saison bi yépp ak Real Madrid toll na ci 43 ci ay but kon Mbappé da ngay gis ne jamono bi loolu mu doon xëccu muy meilleur buteur foofu la nga xam ne mooy ci Europe wala loolu ñu xam ne ñu ngi koy tuddee Golden Boot wala muy dallu or wi nga xam ne ki ëpp lu mu dugal ay but ci Europe moom la ñu koy jox kooku di Mbappé kon moom mooy ki nga xam ne fi mu ne nii moo nekk favori ndax leen mooy li nga xam ne war na mën a tax mu ñàkk ko mooy Salah dugal but yu takku te ñi nga xam ne Salah sax day maanaam fi mu ne chance am daa bareetul voilà ndax avant ñu jouer match tey bi li ñu doon xamle mooy kooku di Mbappé bu fekkente ne dugalul Salah dal di dugal li nga xam ne mooy ñetti bal muy hat-trick su boobaa mën na koo dab waaye Mbappé moom dafa ñëw dugal benn yemu ci mu dugalaat beneen moo tax fi mu ne nii maanaam moom la ñu jàpp ne moo war a jël loolu nga xam ne moom la ñu tuddee Golden Boot muy dallu or wi nga xam ne kii ëpp lu mu dugal ay but ci Europe moo koy am kon moom mën nañ jàpp ne bu ñu résumé li nga xam ne mooy ab saison ci Real Madrid ci li nga xam ne jot na ko def ta saison ba jeexagul 43 but dugal na ko ak 5 passes décisives gagné li nga xam ne mooy 2 trophées ci première saison bu amee beneen trophée nag su boobaa maanaam mondial des clubs bu dee ñoom waa Real am nañu chance su gagné ko dina am 3 trophées mais jamono bii ñuy waxee ak yéen Mbappé am na 2 trophées 5 passes décisives ak 43 buts yaakaar loolu moom départ bu baax la pour équipe boobu di Real Madrid ak seen attaquant boobu di Kylian Mbappé ñu bari doon nañu wax ne nag kii du attaquant de pointe Real dem uti attaquant de pointe dañoo am jafe-jafe dugal xam naa wax jooju fi ni war nañ cee mën a génn Mbappé ko am xarañte la kat première saison nga ñëw bëgg a nekk meilleur buteur Liga ndax mën na ko nekk bu dee Lewandowski dugalul bit yu bari ngir dab ko ndax kan Mbappé xaw na koy jural xaw a takku bu fekkee ne Lewandowski dabut ko ci match bi nga xam ne Barça war na koo joué ci match bu mujj bi su boobaa moom du nekk meilleur buteur foofu la nga xam ne mooy ci Europe képp mais même Liga bi tam dafay nekk li nga xam ne mooy meilleur buteur moom kooku di Kylian Mbappé wana leen ko sànq kooku di Carlo Ancelotti
dafay jógee foofule gannaaw kooku nga xam ne mooy Luka Modric. Carlo Ancelotti dafay dem Brésil ndax fan yi rek ñu war nañu am ay match yu ñu war a abal te moom mii moo ko war a jiite. voilà semaine bii di ñëw ne nañu kooku nga xam ne moom la ñuy wax Xabi Alonso ci lay commencé liggéeyam. am na sax kii di xibaar yi nga xam ne suba ñoom waa Real dinañu annoncé kooku nga xam ne mooy dégg maam Xabi Alonso. Lucas Vazquez moom itam dafay jógee foofu voilà mu nekkoon ki nga xam ne moo doon gérer intérim bi gannaaw Dani Carvajal bi nga xam ne dafa blessé woon. Vazquez boobu ak Real Madrid fi ñu jàpp nañ ne jeex na dina dem mondial des clubs nag moom itam waaye daal li nga xam ne mooy match bu mujj ci Santiago Bernabéu joué na ko dafay jógee foofu ba nu sukkandikoo kon gars yi ci taskatu xibaar yi moo ngi noonu loolu fi gënoon fees waleen topp Sen Sport 221